Assalamualaikum guys, j'espère que vous allez bien, moi ça va super bien. Tey comme ni nga ko gisee si sous-titre bi tey dama ñëw pour def vidéo tey bi nag pour ñi nga xam ne dañoo bëgg jouer ak 4-1-2-3 c'est-à-dire benn milieu défensif ñaari milieu offensif ak 3 attaquants pour ñi nga xam ne dañoo bëgg ni koy jouer. Mais tey comme concept bu bees la c'est-à-dire damay dugg si biir match bi si laa leen expliquer yenn aspects yi c'est-à-dire nu ñuy attaquer nu ñuy défendre yooyu yëpp naa leen ko wax. Sama style de jeu nag mi ngi nii contre rapide la, je pense que moo gën a adéquat pour nga jouer ak 4-1-2-3 bii nii. Bon damay dugg si biir jeu bi comme jouer match bi léegi su may duggee si biir match bi si laa leen di mën a expliquer affaire bi c'est plus captivant si man. di ngeen seetaan daal en même temps di ngeen gisal seen bopp que ma bàyyi si benn image di leen expliquer affaire yooyu voilà. Bon balaa ñoo commencé tamit ma leen wax ngeen like vidéo ngeen partage ngeen abonné ngeen dem aussi sama chaîne TikTok gars yi ñu ngi fay commencé di abonné en masse ngeen dem foofu abonné wu tamit dina ma jàppale bu baax a baax. désolé tamit si temps yi xam naa gëj naa dugal vidéo te aussi c'est important ngeen nekk dem ci commentaire yi ngeen wax ma yéen lan mooy seen xalaat ci li may def ak comme genre yenn concept yenn idées yoo xamante ne seen ay problème seen lacune yoo xam ne soxla ngeen ko ma def si ay vidéo yoo xam ne defaguma si vidéo ngeen bindal ma ko ci commentaire yi comme ça ma xool nu may def ak yéen voilà. kii na bés boog ok match bi commencé na. efootball. Hello everybody and welcome to today's match. Bon, ñu commencé. Ok ma leen conseillé pour ñi nga xam ne dañoo bëgg jouer ay joueurs milieu terrain day utiliser ay comme ça day utiliser joueurs yoo xam ne une touche comme ay Musiala Pedri Bellingham boo leen passé teg une touche te booy passe bul accélérer sinon sa passe yi du baax. mën nga ñëw comme booy passe analogue bi rek mën nga ko utiliser passe fi ngay passe voilà si lay gën a kii. marquage bi nag ma leen conseillé comme boo leen marqué ngeen utiliser milieu terrain xam ne sa jeu bi du déséquilibré voilà comme fii nii mbag ñu ko jëlee passe contre appel nga koy def si attaquant yi. ok tourné easy comme ni ma leen ko waxee rek contre rapide gis nga effet bi muy def contre rapide bay tax joueurs moo passé automatiquement même milieu terrain dañuy yéeg si kaw comme 4-1-2-3 4-1-2-3 bi avantage mooy ñaari milieu offensif yi mën nañ nekk comme genre ay attaquant dañuy jàppale say attaquant si kaw défensivement tamit boo leen soxlee dinañ fa nekk te milieu défensif ma leen kii ni conseiller ñoo xamante ne dinañ mën a jouer ay axe tamit comme ay Casemiro joueurs yoo xamante ne ce sont des joueurs top kii nii. comme boo bëggee xam na joueur bi c'est défensif wala affaire da ngay dem mooy joueur nga bës détail boo bësee détail nga xool défensivement bu dee milieu défensif bi na baax na foofu boo xoolee loolu dina mën a kii comme mooy tax muy intercepté bal yu bëri. Davis Figo passe contre après daañu appel dem exploser na vitesse voilà. non. corner jox ko gauche corner fii moom ma leen di conseillé ngeen poto juum naa fii moom daa mel ni nga di nuuf la exploser na vitesse tir kii Bellingham marquage aussi day bës contenir moo tax joueur bi mën a interférer bal même bu ko jotul noonu dina tacler wala kii boo bësee pressing joueur bi nag chance pour mu bàyyi bal bi dafay bëri trop
certes pressing bi day marqué mais aussi chance pour mu kii bal bi bu leen jéem a di marqué di songu joueur bi dañ jéem a intercepté tout le temps loolu mooy tax seen jeu bi gën a kii waaw boo songee joueur bi rek comme sànq ni ma def ak Figo passe contre appel rek automatiquement joueur boobu dañ koy éliminer alors que boo jéem a anticiper ak contenir ce jeu day gën a kii day gën a prouvé te défensivement boobaa si lay gën a baax. comme fii si Casemiro voilà joueur yi amul solution moo tax comme contenu bi day tax nga fàtte yenn joueurs yi fu mu waroon a passe wala foo xalaat ne foofu la war a passe te loolu boo ko defee automatiquement joueur bi du am fu mu mën a kii oh non non passe ah non Salam. Ok, profondeur. Une touche. Dari Marquinhos, Arnold, Bellingham, une touche. 2 minutes has been indicated. Albi, Sandro, Lou. Oh non. Si tamit comme classement bi foo nga yor tamit si man li ma leen ko jox mooy point boo xamante ne comme man Drogba am nga ñoo xam ne ay Mbappé genre yooyu noonu point yu gaaw xam ne chaque jour bi day gën a gaaw point yu yéex yi tamit am nga koy conseillé bala nga utiliser si ay 4-4-2 la pour xamante ne suñuy centre bëgg affaire yooyu ndax tamit point yu yéex yi ñoom ñooy mën a mbëgg affaire voilà. te comme genre classement yi foog nga jéem a téye bal bi dominer sa adversaire boo téye bal bi tôt ou tard di nga gis ay oka wala chose day ubbi di nga sentir ne yow yaa ngi joué continue Bellingham jéem a anticiper di nga du am fu mu passe profondeur Bellingham Salam aussi yam ok Musiala Figo explosion de vitesse day def jeu bi gën a gaaw gën a pousse comme genre benn accélération subite la quoi comme kii nii gis ngeen jël jeu bi def explosion de vitesse loolu day tax jeu bi gën a daw mais bu kat di def lu bëri comme genre ci benn course nii rek nga bëgg ko def lu bëri joueur bi mën na perte balle conduite de balle mën na dañ da nga koy def ñaari yoon xam naa après nga soog a accéléré xam nga di nga am avance yi beneen joueur waa kii te numéro passe ba profondeur genre yi xaw ma jëm foo xool nga def contenir xool leen contenir bi nga def ñu intercepté na bal bi facilement sans benn effort bu mag contenir facile boobu lii mooy avantage du genre joueur ay Musiala ay Pedri ñoom certes dañuy kii comme avancement dañuy gis ne dañu mën a dugal te gaaw nañ en plus passe une touche mën nañ ko tamit continuer gis ngeen lu mu def ok profondeur te gars yi ma leen wax tamit day leen dem sama numéro WhatsApp def naa ko foofu donc ci benn vidéo xamatuma nag bal la ngeen may message nag ñu joué ay match
ma xool seen niveau nag ngeen wala loolu tamit ça fait amusant ñuy jouer affaire yi ma koy dugal tamit kañ mi doon ba kii moom loolu de Salam Davis Arnold gis nga interprétation bi dama anticiper dem foofu noonu moo tax dellu kii dellu ok interprétation encore 15 minutes nga avantage milieu défense boo xam ne défensivement marquage dafa baax wala affaire yi automatiquement bal bu kiiwee rek moom dafay reyandi jëm ko jëm joueur bu am agressivité tamit voilà dafay ci temps bi loolu rek la Bellingham dugalal lii non 4 added minutes has been indicated. xam naa match bi moom c'est plié encore moo am di match bi jeex na j'espère que cette vidéo vous a plu ma lay wax ngeen abonné ngeen like moo gën a gaaw egg 1000 abonnés mu may gën a jàppale bu baax 1000 abonnés bi moo ko eggee loolu sama objectif pour l'instant loolu di mën a abonné di ma gën a jàppale egg si objectif boobu mais ma jàppale bu baax a baax ma lay wax ngeen like ngeen abonné ngeen partage si cette vidéo vous a plu tamit ngeen wax ko tamit ci commentaire yi ngeen waxee tamit seen idée c'est-à-dire yan problème ngeen am ci jeu bi yoo xam ne defuma ci vidéo wala yan vidéo ngeen bëgg ma koy def yooyu ma koy def voilà bye ok